sëñ Touba suñu demee kër ga ci mbirum waar wi boo ma ci fekkee dinaa la planwal li nga xam ne moo war a xew ci état bi ndax ki fiy leeral liy xew ak liy ñëw avant mooy jàmbaari Serigne Saliou ji nga xam ne sëñ Touba ko dimbali ñu ne da nga loolu say àdduna lépp Serigne Saliou la mais da nga dem ci soxna Aïda mu xaw ma soxna Cheikh Béthio jébbalu si moom man benn sëriñ laa am kooku ki jëkkër ki Cheikh Béthio amal affaire man kooku laa amal affaire muy Cheikh Béthio Thioune kon soxna Aïda man buñ dee seet ci sama njaboot la bokk xam nga tam bokk sama njaboot dafa tudd soxna Aïda moom Cheikh Béthio te si ku ne Cheikh Béthio ne Serigne Saliou te dama koy bëgg ndax lu Cheikh Béthio bàyyi bëgg naa ko ndax Cheikh Béthio mooy sunu acteur ci Serigne Saliou yaa ngi doog a laalaake nag kon da nga fa demoon wala lan moo andi woon nga dem fa man demaguma fa moom ñëwagut ci man waaye lu ne mën nañ koo séentu ci man mu ñëw seet si ma mën nañoo séentu it man ma dem seeti ko ndax danoo bokk Serigne muy Serigne Saliou te ci li mu nekk ci Serigne Saliou man ci laa nekk ci Serigne Saliou te Cheikh Béthio nu boole. lan moo wax information yooyu ñu ngi daw tuuti ñu ne waaw xam nga fii Sénégal la bu nu bëggut a xam dañuy xam ku xam Cheikh soxna Aïda xam ko ci Cheikh Béthio kon man ku ma xam ci Serigne Saliou ndaje boobu yaa ngi koy bëgg te yaa ngi koy xaar xam naa lu nuy gëstu la pour bëgg cee am lu leer ku ci bëgg am lu leer nag da ngay xool fi sëñ Saliou di orienté ay élément am yoon wu ma teg rek dinaa ci tegu te yoon wu ma teg man booboo gën ci man. ñu gis ne ñaari xale yi nga xam ne ñoo dóoroon lil xaw ma lan ñu gisoon kenn ki nga xamante ne si lépp sa nit la idaal yi yow la daan waxal yow la daan def lépp yow la daan publier lan moo tax sénégalais yi ne lan ana sëriñ biñ ko arrêté yow rek la ñëpp doon laajte lan ba sa intervention lan la. naa la xamal tuuti nag man soxna Aïda lépp lu may àndeeg nit damay àndeeg nit sëñ Touba. idaane taalibe Serigne Saliou la. man taalibe Serigne Saliou la mu bëgg Wally Seck sama doom ma bëgg ko ngir li mu bëgg Wally muy sama doom ni Wally nekkee sama doom la ca des nag la ma koy doxal ak la ma koy waxal loolu la ma ca war danaa ko dox mais du lu may présenté public loolu sama yëfi bopp la. mais pourquoi Wally su kiiwee nga xar si sa kii mais sa nit mënoo si waaw est-ce que yow lan nga xam lu leer wala da nga bëgg a xam foofu nag li gars yi di bëgg a xam dëgg ci mbirum soxna Aïda ci mbirum problème ci mbirum cas ci nitam ndax man sama nit lu rafet rek laa ciy xool te lu rafet rek laa ciy visé te lu rafet rek laa ciy xool mais leneen moom nit mënu ko cee xam. parce que dernière vidéo bi biñ ko arrêté man maa ko def mu ne 6 heures si yow la jëm comprendre nga xam naa antiwul parce que après déggante nañ ñu ne affaire yi dafa jot plainte ak yooyu bi mu génnee bi mu jégaloo ba pare yow la bi ma woowee yow la njëkk a wax sa tur la njëkk a wax waaw mais dañ ñoo xalaatoon nañ la nag di nga génn def intervention di nga génn. non boobu dafa fekkoon ma nekk ci màggalu Touba gi te man màggalu sëñ Bamba du ma ko booleeg benn dégagement comme li ma la wax sànq rek milieu bii nga ma fekk dafa nekk ci bërëb bi may dund sëñ Touba fii ci biir baas bi di dund sëñ Touba fii ci géej gi di dund sëñ Touba fii ci tali bi di dund sëñ Touba fii ci sama ginnaaw lu ma xool di sëñ Touba képp moo tax sëñ Touba rek laay dund. loo bëgg a laajaat. ñu gis boo mës a dajeel jaaxal nga ko waaye maa lay të. taalibi sëñ Saliou bi nga seet. Matar léegi yaa ngi xaar Matar ba wala yaa ngi ko xaaroo. non loolu man su ma waree wax. ci réew mi. xaaruma ku may woo. léegi su ma waree jëf ci réew mi. xaajuma ku may woo. parce que soxna Aïda dafa taxawaay boo xam ne ci réew mi xajul ci ginnaaw kenn. kon du ma xaar ku may woo wala may def loo xam dama ciy xaar ab woote. léegi li ma war rek laay def ci réew mi. léegi am nga njot ñi ne moom am nga njot ne day génn gouvernement wala Macky Sall da koo dencal programme bu gën a leer de. leen danaa la ko wax mbay. boo bëggee dégg-dëgg li ma war a wax man. ci le moment ci mberum état bi. pareegu ma ci. nii damaa jóge màggal nekk ci liggéey sëñ Bamba ci géej gi maa ngi woon tey ci waañ mi doon joxe beer ndey xel mi sëñ Touba rek ci nekk gu dañoo déggoon ñu ne Wally yóbbul la woon Màkka da nga dajale ba am Wally may la tuuti mottali la sa biir lépp xeetu sant yàlla la. lan moo tax plateau boo toog nga ne Wally la yóbbu te Wally yóbbu la. waaw xam nga lii ku mu neexul mooy li ma la wax ne la dama ni ma toll la. oto bi ci kanam la ñëpp di corné. mais lan moo tax nga dëggal loolu. waaw léegi nag na ñëpp di def kon. ku am sa nit te mën koo sagal ci sa wërsëg. nga sagal ko ci sa wërsëg. man Wally Seck sama doom la. moo ma yóbbu màkk gars yi ni ñu ko jëlee baax na waaye kon sax neex na. mais leer dem naa ci Seydouna Mouhamed. waaye Wally jox na ma d'office jox na ma billet ziare ji naa béy ci laaj loolu doy. nit ñi nag la ñuy commentaire man demaawu ma ci. parce que nee naa la xàmmewu ma man dama xàmmewul sax merde ak bien. barke Serigne Saliou
du ma lire commentaire ba man ñëpp bien lan wax ndax man saa yu ma xëyee ci bien laay yeewu ba ngoon jot ma dem tënk parce que commentaire ak polémique man du ma ci débat parce que dama mag loolu ci niveau bi ma toll ndax saa yu ma xëyee ba jant bi so ku ay 10 000 15 000 femmes nekk ci sa ginnaaw doon keppaar yaatu góor ñi nekk ne le njaboot gi nekk ne nga bëgg ko booleeg ni la réew mi def ak bëgg gi nu ma bëgg ak xew gi ma xew mënuma ko booleeg ak yenn débat yi ay nit ñi lu ñuy wax sens contraire loolu daf may xaw a. nee nañ man du ma lire message sax seetkat bi ñëw fan yi dalaa xaw a kii si soxna Aada dalaa xaw a kii fay. dafa am seetkat bu ñëw. waaw bu ko ji ci soxna Aada. nu mu tudd. soxna Aada Seexu yàlla xam na. oh Seex de moom day nangoo baax waaye ak maa bëgg ay seet kooku de su ma ko gisee sama xarit la war a doon. ah nee na yéen fan yii mi ngi lay bëgg a rey. ah yàlla na ko yàlla defal jàmm parce que dama gëj ci internet bi nag xaw ma li ciy xew. ah waaw jaajëf looy tëjee sa diggante ak Moustapha Dramé jubóo ngeen wala jubóo leen. non ñooñu samay càmmiñ lañu. ah non dañoo gisoon muñ nga ñëw rek moom. non loolu dañ doon waxtaan kooku sama càmmiñ la man ñoom samay frère lañu ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi te man ginnaaw yàlla ñoom samay mag lañu samay góor lañu ñu ngi maa ngi leen di ziar xam nga man ñëpp samay xarit la ndax man taalibi Serigne Saliou la. kon xam naa dinañ la gis dinañ la woo nga guddi gi nga ñëw toog. ñu gën a yaatal incha allah. incha allah jërëjëf soxna. jaajëf. la'allakum tashkurun. kon magal gi daa fort. murit nag sëñ Tuubaa ngi lay wane darajaam ci bis bii. ndax ay xéewal la yu muy séddale. xéewal yooyu séddale kay ka nga gën a sédd. waaw kookaa la gënal. bi sëñ Tuubaa ubbee xéewal yi di séddale xéewalu magal gi ku gën a jëf gën a raw gën a ami xéewal sëñ Béthio la jox leen ngay. su moo tax loolu nag sëñ Saliou moo ne ko. maa def samak màggal man sëñ Saliou te sëñ Saliou loo gàtt gàtt xam ni mooy sëñ Tuubaa. loolu waxuñu ko sëñ Tuubaa ko wax. moo ko wax. moo ne lim xaadatil ujuuru wal masaalihu bi toyyi wal jës bi wa inni Saliou sëñ Saliou dëggalaat ko nag. ne toog ci télé bi ne damaa fas yéene yeesal yoonu murit gis nga yoonu murit ku dul sëñ Tuubaa mënoo ci defar mënoo ci yàq mënoo caa dolli dara mënoo caa wàññi dara sëñ Tuubaa moom yoon wi mu ne yoon woowu nag laa fas yéene yeesal laaj ndaw ñi def ci ñoom la sëñ Tuubaa defoon ca mag ñi sëñ Tuubaa li mu defoon ci mag ñi mag mi gën a mag mënu ko ndax mag ñi sax defuñu ko seen bopp sëñ Tuubaa leen ko def loolu la sëñ Saliou ne ma def ko ci ndaw ñi su ma ko yelloo nit barkeeloo ko daal ne sëñ Béthio nag foo may waxtaaneeti fooy waxtaaneeti sëñ Tuubaa ba xas sa tudd sëñ Tuubaa jarul nga may tudd boo xasee tudd turu sëñ Tuubaa rek bu ma tudd ne ko foo may waxtaane ba tudd sama turit jarul tudd sëñ Tuubaa ndax ñun ñaar duñu ñaar kenn lañu kooku nag moo ne sëñ Béthio def naa sama màggal muy sag màggal seex bi nag bu ko sëñ Saliou ne def naa sama màggal muy sag màggal muy màggalee ñetti nag ñaari ginaar ñeenti xar dañu daal di xam ni kon yëf yi kéemaan la ndax loo gàtt-gàtt xam-xam ni màggaluk Serigne Saliou mii sëñ Touba lu yem ak kenn sëñ bi dañu kaay leen sant le ma waxul kenn ku ne santal sa ruq de bu doon dañu kenn ku ne santal yàlla kenn ku ne sag màggal la waaye dañu kaay leen sant le ma kon benn cant am sëñ Touba ko woote gaayee ko ci fekk si DJ Yves nag kaay jàppale ma day fekk nga jàpp dëgg la te mënoo ne ma kaay jàppale ma ba pare yow jàppoo dara man ma jàpp lépp kon jàppalewu ma la yow man ngay jàppale wallaay dëgg la moo tax màggal gi sëñ Tuubaa lañ ciy jàppale koo kii woote nag moo ci beral sëñ Béthio cër gin ko ci beral loolu nag buñ koy tudd ba léegi muy am xam nga ni yeesalam gee tax muy soxna di Saliou kon diggante sëñ Béthio ak màggal gi ci tënk rek loolu laa ci indi nii DJ Yves en attendant macha allah waxtaan bi am na solo maa ngi jot ay réaction yu bëri ci YouTube bi waaye tamit ci Facebook bi gaa ñi di kontaan lool ci fi ñu tàmbalee waxtaan bi ndax tey defe naa ne bu ñu yemee rek ci Serigne Cheikh Béthio ak màggal gi rek mun nañ ci wax fii ak weer bi yëpp du jeex comme ni ko jëwriñ universel waxee Boubacar mu nekk programme boo xamante ne ku ñu programmé la mu nekk programme bu yàlla mu defee ko ni mu ko bëggee ak ni mu ko neexee ni mu ko soobee mu ñëwee noonu ci màggal gi moom tamit ndax boo toppee histoire fi mu tàmbalee ba fi màggal gi ak si tey donte dëggu na ci zahir waaye ci baatin mu ngi fi ndax xam ni kii yàllaa ko yónni lan laa bëgg a wax foofu mooy ñàkk moroomu sëñ Béthio ak ñàkk dend ndoom daa am ñaari wet dañ ko tafe ci sëñ Saliou mooy li sëñ Saliou wax ci moom waaye fi mu ne dañoo toll ci sëñ Béthio di jëf àddina yi seere ni amul morom à travers soxna de Saliou ndax ku mel ni soxna yi da ku dul sëñ Béthio mënu koo jëf ku ko weddi xoolal kala neex nga ni ko yaay man may yow di nga ko wax de waaye mënoo fexe ba mu doon ko doonal médecin rek ne sa doom yaay man may yow wala nga wax ko sa jabar wala yaa xam koo doon mënoo fexe ba mu opéré rek kenn ndax li la def médecin defu ko médecin wala nga nekk doomu Zidane wala doomu Pelé Zidane mënta def doomu Zidane de li ko waral mooy Zidane bi mu fi jógee léegi wallaay awul beneen ki ko remplacé beneen Zidane amul ndax li ci Zidane mënu koo def ci kenn ndax defu ko ci boppam dañ ko cee def gis nga sëñ Béthio bii daa ñàkk morom de gis nga sëñ Saliou daa def sëñ Béthio noo xam ne buñ ci yemoon xam ne amul morom ndax dani ko sëñ Béthio mu ne ko Mbàkke mu ne ko yaay man may yow
man sëñ Saliou yaay man maay yow jàpp ci yow mooy dëgg jàpp ci man képp ku ko def dina ma noppal tey jii ak ëllëg gënu jëm te dina def lu ma neex ñu ne comme sëñ Béthio sëñ Saliou nag sëñ Béthio amul morom sëñ Saliou ne ko def naa foo nekkati muy Touba ni mu ko waxee ñu ne comme sëñ Saliou wax na ko lii kon kii amul morom théorie la nag ba léegi théorie la àggaguñ ci pratique bi de sëñ Saliou jekk ba yàgg daan ne ko nangami mbubb jagleel nañ la ko ila yaxa madda ila yel waasimun mon faridu nay la bii fii abadin an faridu sëñ Saliou jekk ba yàgg ne ko sëñ Béthio mu ne ko Mbàkke mu ne ko ku la gis dem àjjana ku la xam dem àjjana sëñ Béthio ne ko Mbàkke lu ma la defal ba nga defal ma lii mu ne ko sëñ Tuubaa dalaa nangule mu masta nangule kenn ñun ñëpp ñu arrière daan ne kon kii amul morom ba léegi ci théorie lañ ko teg nag théorie yi fi ñaari phase la sëñ Saliou moo ñu théoriser sëñ Béthio soxna yi da moo ñu jàngal di sëñ Béthio mooy dëgg te dëgg rek kay dëgg ndax lii mu feeñal ci moom kenn mënu koo feeñal ci sa bopp walis nga koy feeñal ci sa soxna mbaa ci sa doom sëñ Saliou ne ko sëñ Béthio moo daa am ko gént sëñ Abdoulaye Mbacke maa ngi koy siyaare sëñ Abdoulaye njurul kooko day sëti Serigne Saliou ak sëti sëñ Abdoulaye sëñ Saliou moo jur wéy juróomu jigéen sëñ Abdoulaye moo jur bàyyam macha allah koo kii moo gént ay gént ñëw di ko nettali sëñ Béthio ñëw di ko nettali sëñ Saliou ne ko sa gént gi su ma ko doon firil dama naan la sëñ Béthio ku muy doxandool ci kaw suuf moo lëpp daraja fii mu ne